liñ mën a jàpp moom moo di tey jii amoon nañu ndam delloon nañu sunu ndam muy wane que ne dëkk bi am na ay attekat yoo xam ne xam nañu li tax sunu borom bi tànn leen pour ñu at moom moo di am nañu xam-xam bi am nañu fit bi te it ñeme nañu wax dëgg lii doonu lu ñu bett dañoo ragaloon que ñu jaayaat ñu doole wante nañu xam ne que ab réew mënul dem fenn bu fekkee ne que justice bi dafay sooxe te tey jii dañu nekk ci un tournant boo xam ne que Sénégal dafay tegu ci raayu démocratie wala mu tegu ci raayu arbitraire dégg nga ak autoritarisme kon boog tey jii mun nañ wax ne que peuple sénégalais moom moo am ndam li avocat amu ko keneen amu ko ñaareel bi it moom moo di que addina bi kontante bi du yem rek ci ñun parce que addina bi yëpp xam nañ ne que tey jii Ousmane Sonko bu fekkee ne que bokkul ci élection yi loolu dafa wane ne que démocratie dee na fi te Sénégal la ñëpp jël mu mel ni jant ñu koy topp di ko roy kon boog alhamdulilah rabbil alamina dégg nga gàcce ngaalaama jërëjëf